jël jabar mu jël fi jabar tarkal la laaw la cat bàjjan na fi nekk yaay yi jóge nag laaw la cat ba Europe ñëw nag di feeteel seen doom sëy bi yàlla ci yàlla teg meg soog nag laaw la cat nit ku baax da ngay delloo le woon fa woon ndax nag tarkal la dan naan junj mi rek nag gar mi day wàcc doomu nday fa Waly Seck meg soog bëgg Waly bu xewlee nii rek lay mën a demee dañuy sàjj écarté prier jàkkaarloog moom jëmal baas bi jëmal tante bi ndax fi mu dugg si duñu judd jéeri duñu mbadantaan fii la ñu dëkk waaye mes soog doomu dëkk bi la mu bëgg nag ki nga xamante ni laat job dégeen baay daagu dégeen baay kuro faaleeg dégeen borom fukki penc yeeg ñaar mu ñëw dugg ci këru fukki penc yeeg ñaar ki na juuf jaaga la ñuy jooy te noppeeguñu farami ci ndeer naa tàkko mi ci mbay laa tukkuróor kuro njéeme borom jigéen ñeey maamam soo da gay baabu mbendaay maamam mes soog nag jël ko bëgg ko fu ñu jëm yóbbu ko fu mu jëm ànd ak moom mu nekk ginnaawam nekk derrièream nekk ci góosam bisam bii dañu koy ñaanal lépp lu mu bëgg te dugg ko ci biir kër gi yal na ci yàlla teg loxo sëyam bi yal na boole bokk ci sëy yu nu takk ci aras ci barke Seydina Muhammad Waly Seck nag laaw la cat ak mi yaa gise ku xew la ñu ràcc jàkkaarloog yow ay way wandeelu lañ Waly dama naan ko coon la ñuy jooy te noppeeguñu te damitu baaraay baara te gumba bu amee fitu sànni ci xeer la dëgg yéen nag ñu ngi leen di jaajëfal liggéey bi rafet na laaw la cat nit da ngay mën sa nawle ndax nit njariñ kontaan nañu macha allah. tey bu dëgër bi bu xeere bi mooy am tey boobu comme moo am xeere. ayca kontaan nañu merci beaucoup ñu continuer on va continuer de plus en plus belle parce que gis naa fi des très jolies dames soxna si na nga def da nga nëbbul ah tàggoo bi nga ñëw yow ah yow waa laaxatu yëre yi dama ab yëre yi ah kan ngay laaxatu kan ngay laaxatu mais lan moo waral tey sa teewaay nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw ci mariage bi ah da ngaa timide gannaaw baal ma xool ñeneen ñi mën naa am nañu tane salaamaaleykum noo def yaa ngi si jàmm lan ngeen jongumaayee nii pare di ragal caméra yi Sénégalais yi xamuñu ko kan mooy Nabou. xale bu baax la yar xale bu rek la xale bu bëgg ay nit. muy see koo xam ni mën nañu célébrité la Met Sock mu xam ko à travers Waly ak les réseaux tey boo doon conseillé ses sisters lan nga koy conseillé ci sëy. toog sëy rek te mu laa koy conseillé. baax dina la waaw wala yow waal na la ba pare war la ko la. yàlla baax na. après bu ñëwee nag naan ko mu koŋ la quoi. incha allah. merci beaucoup. mais yéen vous êtes tout en beauté lu xam tey nii. sama xarit bi moo xew la Met Sock. lan mooy relation. sama xarit la sama nit la te dafa mën nitam moo tax bi ma woowee ne ma day jël soxna ma tamit ma bàyyi lépp lu may def ñëwal ko. xoolal caméra yi. célébrité la takk tey koo xam ne mën naa ni Sénégal yi xamuñu ko donc en tant que système lan nga koy conseillé ci sëy bi ak aussi soxna si nga xam ne moom la takk tey. ah wax soxnaam que na ko muñal rek mu sëyal ko te yàlla tax ndax Met Sock nag nitu nit ñi la lu muy liggéey day fréquenter nit ñi day na am xolu muñ bañ a fiir comprendre jëkkëram muñal ko sëyal ko ndax góor bu la xool ci jigéen ñëpp takk la rek te dalee leen Met Sock ci lu mu nekk nii am na accessibilité si jigéen ñi bu ko xoolee takk ko rek bëgg na ko na ko sëyal rek te muñal ko loolu rek tey mariage bu dëgër bi la quoi. bu dëgër bi la bu baax bi la xeere bi. yaa boy. waaw. la grande dame noo def. ça va bien merci merci koo beaucoup. wuyu si tey. man ñaari côté yëpp laa wuyu si. tant laa ci ñaam ñaar ñëpp. Met Sock yaayam sama mag la. jabaram aussi doomam yaayam sama rakk la. tey lan nga leen di dénk yéen mag ñi yéen a xam sëy. ah loolu leen conseil. li ma leen di conseiller mooy nañu muñalante bañ a dugal kenn seen sëy ñu xaritoo di waxtaan di diisoo waaw xaritoo bañ a dugal kenn seen diggante waaw di leen ñaanal nag sëy bi barkeel yàlla defal leen ci njaboot bi barkeel ci barke Seydina Mohamed merci. donc mbokkee xarit yi ba léegi ci mariage su Met Sock ñu fekk fii ay xaritu jabaram soxna si na nga def. maa ngi fi na ngeen def ça va. mais yow te tout en beauté da nga sànce. merci beaucoup. noo tudd.
Khadija. Khadija waaw lan moo waral tey sa teewaay ci mariage Met Shop. dama ñëwoon jàppale sama xarit Nabou nit ku baax ku yaru kenn déggu ko ci coow kenn mësu ko dégg ci dara franchement xamante neen bu yàgg te yàgg ne Met Shop tamit nit ku baax ouverte ñoo bokk koñ et tout baax na yaru na amul benn problème daal yal na leen yàlla may ay doom yu barkeel ak njaboot bu barkeel sëy bu yàgg luñ bëgg daal yal na leen ko yàlla defal franchement ñu baax la mais sénégalais yi laajte sax soxna yi Met Shop xamuñu ko gisuñ ko ci réseau yi elle est discrète yow mi xaritam kooku mooy kan. yi xale bi xamul TikTok xamul dara dafa réglé du génn li ma koy gis ci koñ gi bëriwul du taxawaalu nekkul xale yi taxawaalu ba seen tësën di tilim wala dara na baax na yaru na réglé na daal franchement sama xarit la te ku baax la. muy sëyal koo xam ne célébrité la di ànd ak célébrité Wally Ballago Seck donc Met Shop garçon boo xam ne dañu koy suivre ci réseau yi loo koy conseillé sa sister te muy sëyal koo xam ne dafa siiw dafa am tur. ah na muñ rek xam nga réseau yi moom lu nekk ngay dégg et tout na muñ rek te tee jëkkër ji nag nit ku baax la franchement. waaw nit ku baax la waaw. waaw nit ku baax la franchement baax na daal. mais ku sa tailleur kan moo la ñawal. sama tailleur kii la tudd Alassane. Alassane moo la ñawal jugal ñu xool Alassane bi la ñawal jugal taxaw bu ko defee sénégalais yi xam ni sañ-sañ nga mais excuse nous nag ci dérangement bi Mass moo ko demandé donc lii la sorti ci réception bi sañ na. merci beaucoup. c'est bon waaw. di ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar am mbégte kontaante tey nag gis ngeen fu yaañi fi ñu ñëw si beneen mbégte si beneen leneen li nga xam ne nii képp kuy doomu aadama bëgg nga ko dund kuy mariage bi nga xam ne nii Met Shop moo ko amal tey Met Shop bu Wally Ballago Seck Met Shop le Fromareen Met Shop doomu Golden Boy de la musique sénégalaise Met Shop bi nga xam ne nii mooy borom la woo kon borom la king of the king Met Shop bi nga xamee nii gannaaw bu mu ñëwee yàggul waaye fu mu toll nii askan bi Sénégal askan bi monde bi yëpp fu mu toll nii xam nañ ko ak grâce ak kan ki nga xamee nii moo nekk Wally Ballago Seck bokkee tax na di nag tey mu nekk li nga xamee nii moo nekk mariage am gis ngeen décor bi nga xamee nii rafet na lool décor bi moom c'est exceptionnel. saa yaa defar bâche kaay waaw li nga defar lool la kii mooy le golden ok je comprends maintenant le golden moo defar xaytu le golden boy de la musique sénégalaise mu nekk kii di Met Shop salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar. yaa ngi cool. waaw di la bëggee bu baax. tur bi naka la. Jili Golden lan may wax. waaw mais nga def déco bu rafet bii nii. waaw ñu ngi sant yàlla rek ñun moom ay xale lan yàlla dogal na lii ñu si ñun ñoo ko yàlla dogal na ñun suñuy loxo la ko teg ñun moom ko ne Met day suñu xarit ñu bokk lépp mu xewle mënuñu yéen ay mënuma yow xale nga dangaa war a feeñ dangaa war a génn ndax ma du ma nitu média mosuma wax ci média sa maa ngi nekk sama ruq di liggéey sama liggéey lépp nag dama koy gërëm quoi franchement ndax tamit koo xam ne dala woo na la baasal ma yëkkati xaalisam jox la nga bañ mu ne la noo jëlal ndax yow xale nga sa dangaa war a feeñ ndax li nga yor lu mu bon yaa ngi employé 10 personnes wala 15 sa xale nga yaa ngi nekk sa ruq mais génnal nit ñi xam la loolu rek dafa am solo bu baax sa dama ko ci sant tamit li ma ko defal tamit xam nga moom moo ko mérito quoi. alors tey muy takk jabar lan nga koy ñaanal. waaw di ko ñaanal li mu bëgg ci sëy bi moo ko xam ndax nit ku baax la nit ku oyof la yàlla defal ko ci li mu bëgg lépp comprendre nga tamit jabaram tamit nit ku baax la tamit sa moom it nit ku oyof la. jabaram xam nga ko nit ku baax la non min naa ko nii rek mais Met laa gën a xam mais nit ku baax la waaw loolu daal laa koy ñaanal. lan nga koy ñaanal. waaw ñu ñaan ñam sëy bu barkeel. sëy bu barkeel daal franchement parle kontaan naa moo tax lépp lu ma mën ci base bi dama ko def. ñaata la la fay. non fay déggu lu ma la wax. daa fay dama na ko bu ma fay mu yëkkati xaalisam jox ma na ma yow xale nga si dama lay jàppale. dinaa jox la ay millions kay si dem. non li ëpp na million lii xam nga ne base bi boo ko gisee xam nga ne xaalis la mais xam nga ne kooku ku la defal loolu ba pare yaa ngi dégg ne la dama lay jàppale kon kooku xam nga amoo ma am fayam aw ma fayam waaw voilà tamit ñu ay xale lan quoi. dëgg la merci beaucoup ok merci kontaan nañ si bu yow baax a baax jaajëf te décor bi fu macha allah rafet na lool bokkee tax na di comme ni ko gisee fu mu toll nii nag mbooloo yi ñëw commencé ñëw si li nga xam ne nii moom moo nekk mariage Met Shop bi alors dañuy dem rek naataangal leen yenn kàddu yi nga xam ne nii peut-être dina am ay témoignages yi nga xam ne nii ñoom dañ ko am si ki nga xam ne mooy Met Shop wala rek ki nga xam ne nii mooy soxna Met Shop soxna si nu mu waas nu mu koy wax madame la nañ ko war a madame of the king wala nu koy waxee sax kenn wala kom wala kom-kom
wala lu xeere wala lu koŋ-koŋ en tout cas bu keetal ne bi dañ dem xool ñan ñoo coupé